Master mix del son yu underground benn casque ginnaaw gësam yëngal sa bopp teg ko ci tempo mixé son deep map team ñaari platine sekk benn mixé jàkkaarloog ñaari showday sekk benn nekk mixé yu graaw mixé yu gaañu xandal bi nir scratch que ñépp yu ko hey yo DJ hey yo DJ hey yo DJ hey yo DJ why you travel yak bass amul travel amul kaas tegal paas bee may ñu tuuti paas Aïcha, merci beaucoup amis téléspectateurs. On a le plaisir de vous présenter Galsen Show, le numéro 1 des émissions hip-hop du Sénégal, la plus show et la plus tablage. Le meilleur hip-hop Galsen, le filet heavy qui hamle SNTV, mu nekk le numéro 1 des télévisions du Sénégal. Et aussi le ci gars yi bàyyi xel bu baax a baax aussi di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñooy seetaan seen télévision hamle SNTV fii ci Galsen Show di jaajëfal ñu nekkee fii ci diwaanu 15e région bi nga xam ne mooy diaspora rawatina waa France Allemagne Italie fàttewuñu waa Suisse Danemark di jaajëfal ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk min réew fàttewuñu 14 régions du Sénégal ñu ngi jaajëfal waa Ziguinchor Kaolack Ndangaan fàttewuñu waa Thiès di bëggee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkee première capitale du Sénégal muy Saint-Louis di leen di jaajëfal bu baax a baax fàttewuñu Fouta Tooro fàttewuñu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci bisu tata yi chauffeur Kando yi aussi ñi nga xam ne tamit ñoo nekk seen bureau toog ci côté sew ci Galsen Show ci hamle SNTV di bëggee bu baax a baax aussi ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy auditeurs et auditrices yu hamle SNTV rawatina ñuy bàyyee xel émission bu mag bi bi nga xam ne bàyyu DJ moo ko yor bi moom meen Mr Chef aka Odi Boys di siyaar bu baax a baax moom meen Boops depuis Malika Plage aussi fàttewuñu Aliou Gueye depuis Ziguinchor Tafa Z Mr Jazz Vito Style du moom it ñu ngi koy jaajëfal di ko bëggee lu bëree bëri ma meen Nantes depuis France Baba Ndiaye depuis France Assane Diawara depuis France fàttewuñu waa Ziguinchor ñoom pour l'artiste Baba Ndiaye big respect for you di nuyu waa Sénégal Ndiaye rawatina tamit aussi ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat seen njaboot ñu caabi féete ginnaaw tamit yal na yàlla may leen jàmm ba ñu mën a delluwaat seen njaboot ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof tolof tamit yàlla suñu borom teg gi leen li nga xam ne tamit mooy tolof tolof yàlla saafara leen seen i jafe-jafe di nuyu Sénégal yi di nuyu adduna di nuyu mbokk adduna ak lépp li nga xam ne tamit wër na ko di jaajëfal bu baax a baax le meilleur de sa génération l'homme s'appelle tout simplement Zizé Madamel aussi di jaajëfal tout personnel bu hamle SNTV notamment ki nga xam ne tamit moom mooy PDG wu hamle SNTV di Oustaz Djibi Sow moom it ñu ngi koy jaajëfal di ko jox wàccuwaay boobu doy sët after we break gars yi comme ni ñu ko waxee tey le jeudi deuxième numéro de la semaine tey dama leen di jox ay old school rappers ay underground yi nga xam ne tamit kenn dootu leen présenté kii Hip Hop Galsen ay te ku bëgg a bokk da ngay def 78 245 68 48 78 245 68 48 gars yi yaa ngi am même DJ Chef aka Odi Boys nga la waajee ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi su ngeen paree na ngeen bës ci cloche de notification bi ngeen abonné ci hamle SNTV ay ca after we break dama leen di jox seen benn clip bi nga xam ne tamit kenn du ko présenté after we break dama lay jox benn clip bu am solo xam naa ne bu fekkee aussi waa régie pare nañu dinañu jox tey mu meen Gaston alias Bandi Mike alias Bayzine alias borom ñetti tur yi bu fekkee aussi if you ready aussi di jaajëfal ñëpp di bëggee ñi nga xam ne tamit dañuy déglu ñi nga xam ne tamit dañuy suivre via internet via YouTube via Facebook di leen jaajëfal bu baax a baax di share everybody comme ni ñu koy waxee rek yéen a ngi am meen DJ Chef aka Odi Boys li nga xam ne aussi moo leen di jox seen musique yi n'oubliez pas que c'est tous les lundis mardi et mercredi ngeen koy am live en direct bu fekkee if you ready ma jox la Gaston Aïcha donc ñu leen jox ana gon dina përi tegoon ci tempaw politicien yi xale ma daan fonte xelu ndaw ñi man xewuma dama fi ne pousse leen jàll ma ne ana xam-xam bi xale ma daan fonte xelu ndaw ñi man xewuma dama fi ne pousse leen jàll ma ne
kenn si yéen rabul ñu halluciné fan tey fi ne ana seen rap géew tapataati laay tase jàmm joobi yeewu tapataati ndax ñu bàyyi bàkk joobi maa ngi on ma ci foo soppi rabbi obi ñaari papa mënul am mala dégg joobi ndaare nga fa fanata saare nga fa fexeel rek ba constance la baare ma fa démb lañ fa hindal fa teg sa lépp loolu tuuti wax bi yàlla booy bokk ñu ci loobi daara rab la di sa tuus maal baare on bi suus yaa ko tey ñoo la gën a paare na bit bi rëpp ma ko ndëpp di ko dóori aare passe be mat du ma wàcc te eggu ma sama aare yàlla baax na flow bi du baana baana jeune carte mbedd mi te duñu ngaana ngaana grab na mas rap la mat jàppe jàppe alhamdulillah may dem dëkk ba ñu ma nambo nee nañu seen rap dafa sëngale seen liñ dëkk seen dingu nënd mana yow naaj yow indi xeetu fos jële bay ubale géew gos fane la ñu gubale na mi ñu ànd ak xel bay ca xel bandi maaj mi ngi sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba dafay comédie luy finesse kenn du santel sa collu ba bage kaba rap du dagga sant saga sikki saka ram ci digg bi ni waga pik xel teg mel virus la ci rap bi léegi moo jël ngel dik gel rek wel virus la ci biir gëm bi di fi rëpp lël engagement bi dee na démb laata tey di ñëw naag bi muuma politicien yi ñu ngi sant yi série télé noggatu belle vie ñu moo batu bëgg ko di càggatu boo yi di coggatu fu ñu jëm maa ngi laaj fu ñu jëm police jàpp faat jàkk tëj ana suñu ngëm léegi wal dof tu bii àndu naa ngi tàggatoo solo simi te nga xam ni booba léegi màggago maasul fay duñu lekk loo sombi kaasatoo maasul tey seen mbedd way nañ sudee daaneloo maay dem dëkk ba ñu ma nambo nee nañu seen rap dafa sëngale seen liñ dëkk seen diggu nand mana yow naaj yow indi xeetu fos jële bay ubale géew gos fane la ñu gubale na mbir yi ànd ak xel bay ca xel bandi maaj mi ngi sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba bandi maaj maa nga sa collu ba dafay comédie luy finesse kenn du santel sa collu ba tudatul rap bee ngi sukuraat gën a dee gën a costé gën a haat pernel saltel xel tawa laab di raam ci géeju xamadi bi ñu ngi rubandaat Kendrick Sarr dëpp dippi baar coppi collé dakk vale sumarak mais ñu rap mënuloo ñu dab ëmbaloo ñu nag wala yaa ñu mag Google Translate bakko farax ndol ñu nga ca farax ndol aussi mu nekk benn album bi nga xam ne aussi bu bees tàq la xam ngeen nekk Gaston alias Baye Zine dafa nekkul artiste bi nga xam ne gëjoon nañ ko gis mu nekk élément bi nga xam ne dafa raaroon hip hop Galsen depuis long aussi gisuñu ko voilà donc def na de retour def benn trap bi nga xam ne mooy duma ko bàyyi booy duppee ko maa ngi say col baax aussi mu nekk li nga xam ne dafa am solo di jaajëfal bu baax a baax waa Malika Plaza di jaajëfal madame Sall elle s'appelle tout simplement soxna Mabintou Dabo madame Tall Lalla Tall fàtte wuñu xadi bu ndaw Awa Belle Vie maa ngi koy jaajëfal di ko siyaar di jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci Tivaouane Peulh du moins voilà donc elle s'appelle soxna Mame Fatou Niang moom it maa ngi koy bëggee di sama mag di sama lépp di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñooy Zeytan am le SNTV ay ci after Gaston alias Baye Zine Gaston alias Bandi Mike Gaston alias borom ñetti tur yi after wi boyak dama lay jox benn fou j'ai l'impression que je suis à un tournant de ma vie. Je roule sur une roue. daal li pour bu fekkee if you ready donc jox ma benn fukkeen kook Tes panneaux n'ont aucun sens. Est-ce que je dois quitter? ci gars yi bàyyi ko bu baax a baax bu fekkee if you ready ñu jox leen benn affaire bi nga xam ne dafa am solo. ayca Kalaro. I'm
feet. Let me do my thing, blow my shit, do my shit. Bang your door, hardcore to the bone. You come to the phone, you come to the festival and I'm on the call. Looking in the top, you don't know. You hit angle top, you hit angle top, you hit angle top. Knock it off at the temple, you know, you fuck the temple. Skeptical nigga, tactical figure, tactical figure, skeptical figure. I don't know, in the air, on the air, the same, the dead, in the air, make a flame, like a name, like this and that. You ain't get the left, you ain't again, the left, you ain't again, the left, you ain't again, the fun, you ain't again, the fun, you ain't gonna get the gun, you ain't gonna get the fun, you ain't gonna get the fun, you ain't di jaajëfal suñuy fans yi nga xam ne ñoom it ñu ngi nekkee fii ci diwaanu Dalifort di bëggee ki nga xam ne mooy Mr Laye Ablaye Sow depuis Dalifort moom nag fii la nekkoon ci gaale bi la newoon mais voilà maintenant aussi mu ngi Africa 7 moom it ñu ngi koy jaajëfal di ko bëggee bu baax a baax il s'appelle tout simplement Mr Ablaye Sow ñu ngi koy jox wàccuwaayam ba mu doy sëkk di bëggee suñuy fans yi nga xam ne tamit ñu ngi réagir ci suñuy page Facebook ku ci mel ni ma meen Papa Diagne moom it ñu ngi koy jaajëfal di ko bëggee depuis Ziguinchor nee na affaire daa ñu ëpp nee na deal bi xam ne SNTV la yow sib nga na ko waar ñu ngi lay bëggee yow itam di bëggee ki nga xam ne moom mooy Ndeye Fatou Ndiaye moom it ñu ngi koy jaajëfal di ko bëggee bu baax a baax xam ngeen nag Galsen Show dañoo bëri ay soppe yi nga xam ne tamit dañuy bàyyi xel bu baax a baax télévision bi nga xam ne mooy télévision wu xamle SNTV dañuy am mbégte kontaan ci ñi nga xam ne tamit dañuy bàyyi xel
Et voilà, donc after we bike, comme nous koy défé ça su nek on va enchaîner rapidement jox la ay gars yo xamné aussi ken dootu leen présenter ci hip hop Galsen gars yo xamné def nañu Thiaroye def Tambacounda def Ziguinchor def Kolda fépp la ñu boyal ba mu boy donc dañuy def sans direction i bàyyi leen mel mi té liggéey rawatina ñun waa xam ne SNTV dañuy liggéey ay ci after we bike bu fekkee yore dama jox Daara J Family damay jox Daara J Family ñu dellu si rek xam nga nag gars yi des fois rawatina période buñ toll nii nekk na benn période bi nga xam ne dafa sedd ngelawaay nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sëy muy ngay góor ba di jigéen na nga fexe toog sa bu mu sëyal bu baax a baax ndax jamono ji nag xam ngeen ne dafa sedd ku ci dem bàyyi sa morom gaañ sa morom. Et voilà donc dañ ci bàyyi xel bu baax a baax aussi Mr Thiep moo fi nekk di leen gunge ba léegi ñu ngi jaajëfal bu baax a baax tamit ñi nga xam ne ñoo nekk fii xam ngeen mënuñu ñàkk bañ a bëggee ñi nga xam ne tamit dañuy bëggee parce que hip hop show wala Galsen show nekk na émission bi nga xam ne ñëpp a koy bëggee donc mënuñu ñàkk di leen bëggee et voilà donc dama lay jox Daara J Family dellu si am na solo. Connexion Skype sax doyul tey ma yónni nees sa wàcc baby come back bis yi dañoo gën a gudd lool maa ngi misère du mën a gis ñëpp sama xol dellu si gaaw namm naa sa kanam sa biir dellu si gaaw namm naa say feema aussi dina xaar ba léegi mu ngi fàttali sa xaal maa ngi janeer si jëmm jano kaas ma xaal Money,
fii la daal di yam aussi di jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñooy scotché wu ci xam ne Sen TV di jaajëfal diaspora bi di jaajëfal 14 régions du Sénégal ñi nga xam ne jóguñu si duñu bàyyi xel aussi jóguñu si duñu may doole di leen jaajëfal di am seen mbégte di am seen kontaante bu baax a baax di naan gars yi on se donne rendez-vous inchallah mercredi prochain xam le SNTV mu nekk première des télévisions bi nga xam ne tamit moo lay jox say actualité yu doy sëkk da lay jox info jox la sport jox la musique lépp luy xibaar bi nga xam ne dafay jëriñ askan bi xam le SNTV ci lay dox pour xamal ko ñi nga xam ne tamit ñoo fa nekk aussi di jaajëfal bu baax a baax tamit underground yi nga xam ne tamit bu demee ba toll fii ñooñu may doole et aussi bientôt di ngeen fi am seen invité underground yi nga xam ne tamit dañ leen fiy dalal ñu waxtaanee seen carrière waxtaanee seen début carrière rawatina ci li nga xam ne moom la ñuy dund di leen fiy dalal bu baax a baax respect à ma man Mr Flows di jaajëfal waa BDB from Thiaroye Represent fàttewuñu ma main Bo MZ ma main point final Alou D from Jamalay 2 di leen jaajëfal lu baax a baax gars yi on se donne rendez-vous inchallah mercredi prochain même heure même fréquence Mr Thieb la woon ànd seeg tout personnel télévision xam ne SNTV assalaamu aleykum Hey yo, DJ, Disc joker, disc player, player sing your sound. Master mix, el son you underground. Ben casque si nopp, gësam yëngal sa bopp. Teg ko ci tempo, mixé son deep map. Team ñaari platine, seq benn mixé. Jàkkaarloog ñaari show yi, seq benn mekk. Mixé yu graaw, mixé ñu gaañu. Xandal vinyle scratch, cut ñepp yu ko. Hey yo, DJ, Hey yo, DJ, Hey yo, DJ, Hey yo, DJ, wàññi treble yokk bass amul trouble amul kaas tegal paas bee may ñu tuuti paas down low nga pitché pompe may ko doole boosté tëb dal daanu benn ngay touché gësam yëngal pop yi lyrics yi ñu savouré wàcc spéci benn góor ak jigéen ñepp bougé yëkkati loxo bégee sànni loxo buudee changé le disque li ngay teg du suñu guudee hey yo DJ hey yo DJ Hey yo, DJ, Hey yo, DJ, na kees yi dal baas yi dal rythme yi dal beat bi dal na lépp takkar naa su ñepp ànd trap di taal na kees yi dal baas yi dal beat bi dal rythme yi dal na lépp takkar naa su ñepp ànd trap di taal tap tap di taal tap di taal tap tap di taal tap di taal tap tap di taal wàcce waatal tempo yokk sama micro bu mam effect echo na ñepp yokko aw ma retour dégguma side yi pompel façade yi ñu xar saal bi son bu balèze la ñu soxla ci scène bu mu lar scène playback yóbbul fu sori rap gal scène bu la neexee mixé funk reggae rock pop mbalax juke hip hop style bi mooy tip top hey yo DJ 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 hey yo DJ